jiite ñoom giri sugoot jiite gars yi nga xam ne ñoo yor sinap mu dem ci booy influenceurs yi nga xam ne ñoo nekk ci TikTok bi mu jël fa benn membre boo xam ne mooy gérer wàllum TikTok beeg yooyu yaa ngi dégg mu dem ñi nga xam ne comme genre chroniqueur di honorable député comme ñun mu jël ci kenn koo xam ne mooy directeur les honorables des députés léegi nag daal di dajale ñooñu ñëpp nag toog waxtaan ak ñoom waxtaan bi nag président bi du ci bokk de mooy Waly du ci bokk déedéet ñoom ci boppam ñooy waxtaan ñu jël ci membre de Ramdan jël ci membre de Faramaren jël ci de comme ñi nga xam ne ñëpp ci liggéey Waly bi daal lañ sukkandiku toog ak ñoom waxtaan ak ñoom ne leen Waly dafa am lu mu xewle li mu xewle mooy lenn dafa am benn jongante bu mu war a dem defi jongante bi de kaasu café la kaasu café léegi nag liñ ci bëgg mooy yéen ñi gérer communication lii di des influenceurs daa am noo xam ne da ngeen ko ca war a doxee Waly dina def benn point de presse boobu mën ngeen cee sukkandiku pour jàllale affaire bi bu ko defee ñooñu ngeen la ngeen waxtaan délégué wax xalaatam kee wax xalaatam kee wax xalaatam te xalaat yooyu yëpp bu ci ñàkkal fayda benn xalaat ba kenn ku nekk di gis sa bopp ci ñàkkal fayda gi ñàkkal fayda sa xalaat déedéet dajaleel xalaat yi nga jël ko yóbbu ko ci président Waly ne ko dajale naa ñi nga xam ne ñooy influenceurs yi muy tiktokeur yi muy sinapeur yi même ñi nekk Italie ñi nekk France di say influenceurs dugal nañ leen ci line bi ñoom doon nañ déglu wax nañ seen xalaat lii lañ fa wax at lii nga jël sa bit nga noté lii lañ fa wax at lii looy sa xalaat président bi ne c'est bien lii lu rafet la léegi yow nga ne ko nag yow la ñu xaar sa point de presse boo waxee ne lii la ñuy jëfee événement at nang wala Omaro mooy génn wax nangam nangam ñoom ñu mën a sukkandiku ci jaay affaire bi waaye loolu bu amut sëñ bi yaa may dégg loolu bu amut communication bi du dem c'est très important ci artiste communication c'est très important nuñ koy waxee noonu c'est très important ci immense artiste bi dégg nga Kaliphone dagg ci Kaliphone yaa ngi may dégg man maa ngi Kaliphone ñu ngi lay dégg comprendre nga am na loo ma la yónnee ci WhatsApp bi liir ko nga xool ko li ma la yónnee yaa ngi dégg kon bu fekkee ne loolu amut dañ ko war a amal jamono jin toll ci 2025 bi damaa bëgg gars yi ñu xam ban Waly la ñu am ñun li ñu am bu ko beneen réew amoon barke leeru alxuraan du demee nii comprendre nga te Waly dafa toll foo xam ne sëñ Kaliphone jamono ji ñu toll 2025 bi Waly beneen Waly laa bëgg a gis man délégué beneen Waly laa bëgg a gis ni ma ko bëggee gis mooy nit bu fekkee ne dalaa wutal passeport diplomate waxuma nag passeport diplomate yi gaa yi yor passeport diplomate bi may wax mooy tey Waly mii fu mu jëm yu baale délégué fu muy dem ci àdduna bi yu baale délégué te bu amee xew-xew délégué du ci xar ay tànki tubay nam ci war a xaree kooku bu gël ga des na intérêt laa ko toppee man bu ma Waly doon defal tey jii li muy defal ñenn ñi si par exemple man soxlawuma waaye dama lay wax bu amee lu mel nii dinaa wër ci plateau télé yi dinaa woote ay point de presse dinaa dugg ci TikTok yi dinaa ko wax dinaa def nangam di jënd ay crédit sax di ko envoyé nit ñi di leen porté ñuy vooteel Waly parce que defal na ma loo xam ne defalu ko kenn te man bu ma teeloon a yëg mbir mi dinaa woo média yi ba ñu ñëw ma wax ci waaye yëgu ma ko barki démb laa ko yëg moom laa bëgg wax naka ngay jege Waly ñi nekk Faramaren ñoom comment dirais-je Baye Sall bi ñu fi tudd léegi waaw man mi Baye Sall xam na ma Baye Sall yëgalu ma ne kali am na lu waaji di Waly waaj a xewal affaire bi vote la YouTube boo defee sa live peut-être nga wax si xëy na xel day fatu xëy na fàtte na waaw loolu lan moo tax def ñu yooyu est-ce que loolu mooy li ma lay wax ci communication bi te yow communication bi bu amoon ci média bi wala Waly def point de presse di nga jël ca la Waly wax daal koy jàllale ci sa live waaye bu fekkee ne da nga ni tekk xam nga mën ngaa bañ a suivre Sinabu Waly mën ngaa bañ a suivre Instagram Waly mën ngaa bañ a suivre la esthétique Waly doo xam Baye Sall it mën na laa envoyé fekk yow am nga ay message yu bëri doo gis message ba mu la yónnee loolu tamit day am waaye communication bi mu war a dem mooy li ma la wax nii rek maanaam ñi seq Waly ci cadre liggéey bi waxuma nag waa Ramdan
ñi nga xam ne ñoom ñooy doxal liggéeyee man nangam man nangam man nangam ndax lii Wally jëli woon du waaram daan maanaam ñi nga xam daa am membre boo xam ne ñoom ñoo ko war a doxal tey jii dafa baax ñoom ñu booloo daal di woo influenceur Wally yi woo tiktokeur Wally yi ñoom ñëpp ñu def benn genre réunion waxtaan ci seen biir ba pare nag juboo ndax nday mbi gi ci boppam daa juboon ñëpp xatalul kenn ba pare juboo ñuy waxtaan di diisoo ubbi groupe boo xam ne lu mën di xew ci ay événement Wally ñi dañuy focus ci groupe boobu pour mën koo jàllale gis nga jàppale Wally du chaque soirée nga dem vidéo ko ci la muy def ca waya wala vidéo anniversaire nga ñëw ñaan ko wala dem naan Wally de nangam ak nangam wala dem loolu du jàppale Wally bi mu génnee album international la communication war a changer war na wut koo xam ne tey anglophone la war na wut koo xam ne italien woon la war na wut koo xam ne espagnol lay wax war na wut koo xam ne làkk koo xam ne rek war na dégg làkk yooyu yëpp kenn nit rek mën na ko ndax loolu am na kenn nit koo xam ne dégg na anglais dégg na espagnol dégg na italien dégg na allemand dégg na lépp kooku tey nga teg ko sa wet day baax ci fooy dem ci àdduna bi di àndat moom beneen bi tamit wut jëmmi benn nit koo xam ne sa sécurité lay doon am na benn sécurité bu may xool il s'appelle Thiam kooku bu ko Wally doon teg ci wetam di àndat moom fenn fi ñëppay gën a respecté Wally donte respecté nañ ko waaye dañ koy gën a respecté ndax dinañ xam ni kii kat xam na cër ji ko yàlla jox Thiam moomu maanu na du duggulu yoonam nekkul présentable na fépp tey am na respect tey respecté na liggéeyam bu paree ca liggéeyam nag pare na ca liggéeyam waaye moom fii ma ngi liggéey da day wane ne ma ngi liggéey donc kon ñooñu nga xam ne ñoo seq liggéey bi nañu booloowaat. ok suñu booloowee waaw comme ni nga ko waxee léegi dama koy. gis nga li ma la yónnee. waaw dinaa ko lire léegi parce que comme ni nga waxee léegi. Medshop gis nañ ko mu ngi sinap Wally tous les jours Omaro tamit mu ngi déggeen maay ak yeneen. mais gis compte TikTok Medshop gisuma si Medshop def communication ne Wally am na lu muy waajal sénégalais yi pare leen. waaw compte TikTok Omaro gisuma si communication ne sénégalais yi am na lu di waajal. compte TikTok ñaa xarañ loo gisuma tamit communication ne Wally am na lu muy waajal. kon Kaliphone nu mu koy yëgee wala yow noo koy yëgee. waaw loolu moom mënu ma ko yëg benn mooy yaakaar naa ni dootu leen dalati ëllëg. waaw dootul am ndax Wally ci boppam dina ci xam ay responsabilités yi nga xam ne war na ko ci jël. gis nga jaay image Wally depuis album international bi génn lañ ko waroon a commencé ci communication. Wally ànd na fe benn américain tourné fi benn son américain ba nu mu tuddati Kaliphone américain bi Wally àndal génne son bi nu mu tudd. des na man foo ko fàtte na. Michael Jackson kii déedéet kii waay Chris Brown. waaw kon boobu kii mu wax. ànd naat Chris Brown génne benn son mais son boobu nekkul actualité déedéet te pourtant son boobu dafa waroon nekk actualité ba journaux yi di ko bind. ndax ka ma àndal diwo boobu américain la boo xam ne bu siiw te dëkk ba mu nekk di borom doole foofu mais manque de communication moo waral loolu ndax yaa ngi dégg beneen bi mooy. Wally jaay image am wala jaay li muy def du konkorong xeero koy toj du konkorong du loolu moo koy jaay déedéet tamit jaay image Wally wala jaay li Wally di def ci àdduna bi ci international du may sa biiga Mariasin moo koy jaay loolu fii la yem ci suñu réew mi nekk di Sénégal loolu àggu sax Gambie yaa ngi dégg loolu fii la war a yem fii boo xasee àndat Wally ba jël vol ba nekk international ba nekk France wala Gambie wala fu mën nekk fexeel ba dëkk ba nga dem nga jaay image Wally ca làkk boobu ñooñu di làkk ca làkk boobu ñooñu di làkk tey Wally war naa dem ba boutique bu mu dëgg di fa jënd boutique boobu far force dañoo war a nekk partenaire at Wally waaye bu Wally duggee benn boutique di jënd ñoom ñooy defal boutique ba publicité de waaw parce que vidéo ba ñuy jël ci Wally jënd ga muy jënd boutique boobu rek am na publicité déjà ci gratuite beneen bi mooy nit day am intimité jànguma nasaraan il faut ngeen comprendre intimité mooy lan nit bañ nañ ko ba ni kër làquwaay la tëdduwaay sutura intimité bu fekkee ne Wally dafa nekk biir këram sañse war a dem soirée balaa wàcc bi est-ce que xanaa xam ne nit ñi mënoon nañoo dund ba dee escalier kër Wally ak photo Sëñ Tuubaa ba nekk foofu sax escalier yi nit ñi ci àdduna bi mënoon nañoo dund bay dee te duñu xam escalier Wally na mu mel